andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu juróom wala fukki magistrat ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp budget dafa musa di yokku ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri def leen mandat de dépôt andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du Ousmane Sonko mooy seen plan A ba Z. wallaay tey laa ko gën a wax. d'accord léegi Bassirou Diomaye Faye lu mu ciy wut. Bassirou mooy Sonko. xam nga nag kii xam nga seen yii nii non c'est vrai xam nga avec ça nga bëgg ngeen non. ngeen bëgg a yor réew mi. non mais exactement ça. waaw avec yii nii par exemple manipulation yii ngeen bëgg a yor réew mi. Bassirou yow nga taxaw nii par exemple Ousmane Sonko mooy seen plan A. Sonko Ousmane mooy seen plan B xam nga lu tax. nga taxaw naan maay Bassirou lan moo ci indi. Bassirou parce que Bassirou mooy Sonko. bàyyi ma wax la lu tax lu Sonko mën Bassirou mën na ko. daa jaar ENA Bassirou jaar ENA mu dem impôt def fa carrière sans faute Bassirou dem impôt def fa carrière sans faute mu jël syndicat bi bàyyi secrétaire général bàyyi Bassirou jël nekk secrétaire général syndicat bi. Pastef ñi ñëw mu nekk président Bassirou nekk secrétaire général bi ñi jàpp Bassirou tëj jàpp ko tëj ñoom ñaar ñëpp waaye xanaa du ñaari fay seen gentleman gis nga. bi ko gars yi waxee ne ko Amadou Ba dafa déposer recours contre toi voici des éléments déposer recours contre toi billahi lazi dafa ma woo mu ni moi je ne descendrai pas aussi bas man ragaluma benn adversaire du ma déposer recours xalaatuma ko. an argument yi est-ce que am na ko. non mais damay non attends yow tam. xam nga ñiy déposé waaw non dafa ndànk rek ñiy déposé recours te amuñu argument. xam nga loolu non dama non. xam nga lu tax ma wax la ko parce que moom laaj leen ndax Bassirou Diomaye Faye xam na dara ci ñi nga xamante ne nii dañu am problème mu quitus fiscal dégg lu baax li ma lay wax ndax xam na dara ci ñi nga xamante ne nii peut-être am nañu épinglé nañ leen ci ay rapport ndax xam na dara ci ñi nga et cetera le problème c'est pas ça. le problème mooy munoo ñëw man président Macky Sall war na am lu ko métti yow munoo am sa njaboot ngay ànd ak ñoom 2012 ba léegi tànn jot nga tànn ki dabe ji amul problème am ci moom yaakaar ne ko dinaa la tënkal ki nga xam ne moo la mën a duma. déglul de non c'est important. non c'est important. nga tànn ko ne ko dinaa la tënkal. non ma bàyyi ma terminer lan la non dara c'est-à-dire li ma jaaxal ci li nga bëgg wax mooy li ngay wax ni dafa nekk seen camp nit ñi mënuñu comprendre pourquoi ñu bàyyi la fi yow di jël député yi di ko parrainer Habib Sy wala keneen. loolu noo ko mën a expliquer. dinaa ci ñëw lépp laa expliquer. non nga naan noo ay ki dabe. dinaa ci ñëw dama koy expliquer. ñun ba tànn jotee Sonko bopp ñun ñoo tànn Sonko. kii moom dañ ko tànn ba am sax ñu gedd dem seen yoonu bopp mu war a góorgóorlu pour mériter tànn bi ñu ne ko tànn nañ ko waaye ñi ngi fexe ba jatankal la ki nga xamante ne nii maanaam tënkuñu ko de dañ ko jatank ñaari tànk kanam yi ak loxo bi ñaari tànk yi ak loxo bi boole yépp yeew ba ne ko léegi nag demal nga jàkkaarloo ñeneen ñi comme jàpp nañ Ousmane Sonko mu indi leen Sonko Ousmane ndax Diomaye mooy Bassirou xanaa nag nga war a am kersa ragal a jàkkaarloog poulain wu Ousmane nga ne déedéet poulain wu Ousmane bi moom tamit foog ma bloqué ko parce que xam naa ne su ma demee damay gagné loolu rek la mën a tekki man gisuma beneen firnde parce que ci 21 candidats yi bu dee kooku rek la ci mën a singali ak keneen ku ñu yaakaar ne moom lañ toftal ci kooku muy Cheikh Tidiane Dièye mooy aveu d'échec mooy maanaam moom xam na ne bu demee ci élection yu Sonko bokk wala ku Sonko tànn day ñàkk. d'accord donc maa ngi bàyyi ñële ñu bloqueel ma Sonko man ma jéem a xool nu ma mën a fexee ñu bloqué Bassirou moo tax ma ne la Bassirou Diomaye Faye candidature amul dara lu ko teree mën a jàll. président Ousmane Sonko candidature amul dara lu ko teree mën a jàll. Cheikh Tidiane Dièye pareil. d'accord donc encore une fois. d'accord alors nañu def affaire de gentleman. gis nga 21 yi bu yokkuwul warul wàññeeku. d'accord parce que ñun dañu jàpp ne sénégalais yi ñooy tànn amul ragal nañu teg balle à terre daal di jouer sénégalais yi tànnal seen bopp. 21 yi dañu war a xool ñeneen ñi nga xam ne dañ leen a xañ seen parrainage ci ay. bëgg naa la ko laaj alaaji parce que man xam nga
damay am vraiment mbégte ci di waxtaan ak yow. ndax naw sa xalaat ak sa courage. ndax communiqué bi Ousmane Sonko génne tey d'abord bala ñuy ñëw ci forme bi ndax bi nga ko liiree parce que man ba léegi dama jàpp ni du Ousmane Sonko man communiqué bi jàpp naa ni man li ma jàpp nag man la concerné. parce que liir naa communiqué bi mais respect bi mu ci jox président Macky Sall wax président de la République ak yooyu man langage boobu tàmmuma ko ci moom. ban communiqué. non communiqué bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko tey gis nañ ko. waaw. lu tax nga ne du moom. non dama gis rek quand même mu wax le président Macky Sall ne dispose d'aucune prérogative le conseil constitutionnel étant seul maître du déroulement des opérations. waaw mais xam nga moom buy wax pour man Macky Sall lay wax loolu la ñu tàmmul sax wax le président de la République. non yàgg na ko wax. ok d'accord léegi. léegi bala ñuy ñëw ci d'accord bala ñuy ñëw ci forme bi. yow lii nga lire communiqué bi. Alaaji bi nga ko gisee ndax amuloo ci kersa. ban kersa. non Ousmane Sonko ne yëguma tinuma. rétablir la vérité. non d'accord. rétablir la vérité loolu mooy kersa. waaw xam nga li mu wax dafa leer boo liiree parce que bi muy wax sax moom amul certitude que ni communiqué bi c'est un communiqué authentique parce que nag yaakaar naa ne. non ma Alaaji. non da nga may déglu sëñ bi da nga may déglu yaakaar naa ne ay kilifa. non Alaaji teg maa déglu rek da ngaa laaj question. non mais Alaaji Malick non c'est-à-dire. boo paree nga wax ma. non Ousmane Sonko warul mën a douter ci communiqué boo xam ni signataires yi dañ ko signé mu leer nañu aussi vraiment. non da ngaa gis signature Ousmane Sonko. non nan laay gisee signature Ousmane Sonko te xam mandataire am Moustapha Sarré nekkoon fa. mais ñëpp xam ko Union européenne ak Moustapha Sarré signé Moustapha Sarré signé. non yow lay wax ni. dama bàyyi ma expliquer la da ngaa laaj bàyyi ma tontu la. ok. dañu wax les candidatures recalées ba ñu koy fondé di ko réunir boobu conseil constitutionnel génnagul sax liste 21 yi Moustapha Sarré représenté ñu fa. beneen réunion boo xam ne am na fii ci résidence Mamoun Moustapha Sarré am empêchement ma dem représenté leen fa xanaa kon man je suis habilité à en parler. te lépp Ousmane Sonko yëgu ko. déglu rek. non yëg na bien sûr mise en place collectif bi nga yaakaar ne ñun sañ nañu dem ñu bokk ci sans son aval wala sans l'aval de Diomaye qui est candidat wala Habib Sy beneen bu ci bokk wala ñeneen ñi candidats yi ñu recalé woon yépp la de façon globale 41 la woon au total léegi nag 41 yooyu ñu teg plan d'action dont dem Union européenne bi quand il s'est agi d'écrire une lettre bu fekkoon bi ñu ne dañuy bind lettre président Ousmane Sonko déggal président Macky Sall bu fekkoonte ne bind nañu lettre bi waxtaanee ko ñi ñuy valider ko signer ko ñu mën a wax Moustapha Sarré après coup la gis lettre bi la ko yëg. Moustapha Sarré moo la wax loolu. Moustapha Sarré moo la ko waxee je confirme affirmatif. man xam nga nag Moustapha Sarré man. xam nga ko xam nga du caaxaan xam nga du caaxaan. voilà donc non du caaxaan waaw. dégg lu baax li ma lay wax. voilà ñoo nekkoon réunion sànq. ok parce que man woo naa ko bi ma gisee affaire yi. mu wax la ni la signé wu ci fekkewu ko. signé wu ci fekkewu ko parce que lettre bi ba ñu koy dugal ak nuñ koy waxeeti ak mise en page ak envoyé boobu ñoom ña nga ca rencontre Union européenne ba te foofu booy dugg doo yor sax sa téléphone nii la mbir mi demee. waa léegi bu ñu xëyee gis lettre bi génn ñun nga xam ne d'accord ñu ci principe bu lettre bi déjà comme ni ko président Ousmane Sonko waxee parce que jàpp nañu ne fi mu ne nii président Macky Sall. non déglu c'est-à-dire xam nga soo ma nee Moustapha Sarré fekkewu ko Union européenne rencontre bi te mu jël fa parole. wax ñëpp dégg. est-ce que dégg nga ci rencontre bi kenn ko wax ci lettre parce que ñoom ñëpp yëguñu ko woon boobu dama seetaana. ñoom ñëpp kan ñenn yëguñu ko. ma ne période boobu noonu. lettre bi ñoom biñ koy envoyé ci groupe bi ñoom ñi ngi ci biir te dañoo confisqué woon seen ay téléphone ñoom ñi nekkoon ci biir jour match du Sénégal. non c'est-à-dire xam nga. wala xam nga lan la da ngay gëm Moustapha Sarré wala nga bañ ko gëm benn ñaar man won na ma ko heure boobu te effectivement heure boobu ñoom ñi ngi woon biir Union européenne dama la bëgg a wax ne Moustapha Sarré bu nekkee mandataire wu président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye foofu su amee yu mel nii war a engager signature day revenir au président Ousmane Sonko et à Bassirou Diomaye Faye am seen aval door a signer mais bu ko yëgul nan lay revenir
moom ñëpp ko gisandoo ci presse bi. non man sama seul problème mooy. comme ni nga ko waxee man Moustapha Sarré xam nga. da nga koy gëm wala nga bañ ko gëm. non c'est-à-dire non man xam nga par exemple mu waxul ak man yow la waxal kon man li may gëm mooy li ma gis mooy gis naa ay signature yoo xam ni du ma waat ni signature am la mais nuru na ma ni signature am. non moom signé wul déjà gisul document bu koy signé. ci lettre bi nga xam ni bind nañ ko. sama aqula taala mën nga woo ama code bi ko coordonné nga laaj ko. ok moom ci boppam moo leen woowal boppam après bi mu gisee affaire yi te toog na ci dans une chaîne de la place démb ci émission mu réitéré li may wax nii donc du question ay caaxaan c'était xam nga lii c'est pas un problème duñ ko def problème xam nga lu tax c'est juste que bañuñu ñun. non man xam nga lan moo ci jaaxal non man xam nga ban problème la am. Barthélémy Dias daf fi génn ne Ousmane Sonko moo ma ni naa dem wax ak Macky Sall wax ji am Ousmane Sonko génn ne sama yoon nekku ci yëguma tinuma loolu ñëpp dégg ko mais ñu dégg ni Moustapha Sarré représenté na Ousmane Sonko ci daje bu mel noonu communiqué génn na ci signé nañ ko ñu gisaat Ousmane Sonko ni loolu sama yoon nekku ci c'est-à-dire man loolu moo ma jaaxal. waaw léegi dama la bëgg a wax benn affaire est-ce que yow ci communiqué bi mën nga ma génneel fenn fu Sonko signé wala Diomaye wala Sarré wala El Malick amut benn ñaareel ba taxaw nañ ni yéeguñu ko te bu ñu ko yëgoon duñu ko valider parce que ñun jàpp nañ ne mënuñu il faut que nag ñu conséquent mënuñu ñëw déposer woon benn recours contre la Sénat. ñu dem ba gis ne lii mën na nekk prox ndoll ñu jaar ci pour reporter élection yi ñu gaawtu ñun retirer waat suñu ay signature ne léegi sax defatuñu recours parce que ñun bëgg bëre bañ bëre boobu noonu dara duñu ko yàqal parce que élection à la kulli xaal foog mu am insha allah le 25 février 2024 waaye léegi ñun naka la ñu mën a wëlbati ko di abal Macky Sall paaka maanaam naka la ñu mën a wël xam nga lettre bi boo ko liiree yow wax fa dëgg yàlla boo ko joxee président Macky Sall mais aubaine la mu nii comme opposition bee ma koy ñaan de xaaral ma réunir def dialogue nangam ñu xool nu ñu waxtaanee repousser ainsi de suite waaw ñu ne loolu nag dañ ko def en plus ci processus électoral fi mu toll mais président Macky Sall mënatul dara ci conseil constitutionnel benn cas de figure moo mën a tax report élection am bu ñu génnee maanaam fii ñu toll nii ba fii ak 25 février xam nga ban cas de figure la te yàlla na bu mu am mooy ñu ne ci candidat yi am na ku faatu maanaam candidat yi ñu validé laa wax su boobaa xëy na mën nañ ko envisager te conseil constitutionnel mooy décider non c'est important donc président Macky Sall boo ko ci dugalee xanaa da nga naan ko weñal loxo conseil constitutionnel mu changer affaire yi def nii déedéet xeex bi président Macky Sall yoonam nekku ci ku ko ci taxal tooñ nuñ koy waxati ku ko ci dugal tooñ ko ci jamono jii nii laay wax de ku ko ci dugal nii na wax ak conseil constitutionnel mu def nangam yaa ngi koy wax nag mu dugal loxoom bu baax a baax ci justice bi te yaakaar naa ne loolu lañ nekk di xeex di ko xalabee booba ba léegi donc mënuñu bàyyi ba ca cappaandaw ba ñi ngay wal ba di ko tendre la main pour mu dugal ci loxoom moo tax loolu c'est une question de logique moo tax il fallait que ñu préciser loolu ngir askan wi ñuy seetaan d'accord léegi